voilà mi ngi noonu li may ñëwaat moom mooy dossier judiciaire yi nga xamante ni mi ngi ci réew mi am ay nit yoo xamante ni ay figure politique yu ñu teg loxo ku ci mel ni Farba Ngom Lat Diop Abdou Nguer Bachir genre bari nañ ñoo xamante ni ñu ngi ci loxoy yoon le cas de Farba Ngom ci la ñuy taxaw keroog gis nañ Ourossogui maanaam manifestation bi nga xamante ni am na fa di réclamer li nga xamante ni moom mooy la liberté de Farba Ngom rawatina de tous les détenus politiques amoon fële ca Ourossogui yaakaar naa ne gis nga ko ba dafa ko collecte pour 1 milliard tey les dossiers judiciaires yow tey ci ñoom nee nañ reddition des comptes lañu dëgmaloon képp ku jël alalu réew mi ñu delloo ko mais ñu gis ñenn ñi naan lii du réduction des comptes mais dañ ko dafa war a xaw a nduru li nga xamante ni moom mooy règlement des comptes ce point de vue sur ça. waaw man xam nga farlu ma Samba farlu ma Demba nekkuma fi pour ñi fi nekkoon bu njëkk nekkuma fi pour ñi fi toog tey man pour man lii lépp ay tappale la. Parti politique du Sénégal c'est une prison de différentes cellules ku ci jël nguur gi fi ngay njëkk a tàmbalee mooy ñi la tiital nga jàpp leen du lu bees. Abdoulaye Wade defoon na ko bi mu ñëwee ñi àndoon ak Abdou Diouf am doole da leen a jàpp denc leen ci kaso bi. Macky Sall bi mu ñëwee ñi àndoon ak Abdoulaye Wade te am doole mu xam dañ koy sonal da leen a jàpp denc leen ci kaso bi. Diomaye Faye ak Sonko bi ñu ñëwee c'est la même chose Ousmane Sonko bi mu ñëwee ñi mu jàpp ne yor nañ ay milliards mën nañ ko brouiller sonal ko ci élection yi di ñëw jàpp na leen ñaf leen ci kaso bi loolu taxumaa jóg yooyu ay tappale la mooy li ma la wax ne la ce sont des plaisantins moo tax ñu war leen fay jëlee ñoom ñëpp du ma ci commentaire aw ma ku ma ciy faral aw ma ku ma ciy bàyyi par contre am na ñu ñu jàpp ci réew mi ñoo xam ni seen kaddu lañ yor di nàccal seenum xel di décortiquer les mensonges du régime actuel ñu jaay leen doole jàpp leen mën naa ci tudd ku mel ni Abdou Nguer di sama rakk di sama xarit jaay doole lañ ko jaay doole mais man damaa tudd sama bopp man lañ njëkk a tëj ci kaso bi man maa ubbi bal bi man lañ njëkk a jàpp Ousmane Sonko moo taxawoon ñëpp di ko seetaan mu ne Cheikh Thiam li mu wax nañ ko jàpp bu procureur autosaisirul wala ministre de la justice ñun waa Pastef danañ ko lijjanteeg moom ma dem jébbal sama bopp police parce que seq ko police ak gendarmerie moo ma gënal moo koy seq ak waa Pastef ñu jàpp ma tëj ma weeru yàlla ci kaso bi biñ génnee ñu teg ci Abou Diallo ñu jàpp ko tëj ko ci ay tappale jàpp ab amendo yi tëj ko ci ay tappale tey ñu ngi nii jàpp nañ Badara Gadiaga te ñooñu mosuñoo laale ak aw mburu ci réew mi kon ñii li ñuy def ay tappale la mooy li ma wax la ils sont incapables d'établir relation confiance bi war a am ci diggante peuple bi réconciliation boobu noonu et loolu moom mooy indi développement tant que nit ñi jubóowuñu réew mi du tegee ci ray yaa may dégg voilà poser mais beneen question jàppoo ni war nañoo mën a def la part des choses sur ça décortiquer maanaam partager ñi nga xamante ne dañ leen toppee ci li nga xamante ne moom mooy ay malversation ak ñi nga xamante ni tamit délit d'opinion lañ leen di toppee itam. loolu rôlu chroniqueur la wala journaliste wala avocat wala seeni partisan. mais en tant que opposant non man opposant la man li moo tax ma bëgg nga laaj ma ci lu bees lu ma war a mën a indil réew mi. mais laaj naa la ci débat bi ngay posé nii non débat wax naa ci lu leer yooyu. wax nga say vision fii ngay wax ni wax nga li nga yéene mais war nga wax di nga wax tamit ci actualité réew mi. non lii du actualité. ah ok déedéet lii du actualité ñooñu tëj nañ leen ñu ngi tëdd ci ngor rek fulla ak fayda ak jom nekkuñu fi naan ñoom dañoo am insuffisance rénale wala ay deru yeew la ñu war a jël wala dañoo am jaan ju leen mattoon dangar ji ne ci ñoom nekkuñu fi di jaar université di inciter xale ñu leen rey kuñ ci convoqué dem nga tëdd na bàyyi leen seen peine jeex ñu génn bu ñu génnee libre wala ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi à vie comme ñii loolu lañ bëgg man loolu mënu ma ci wax leneen parce que xaw ma ci dara bi muy am nekkuma fi ànduma cee kenn gisuma ci kenn ku jël alalu Sénégal weddi lu ma leen miima lu ma leen waaye de toute façon li ma xam mooy méthode bi benn la nguur gu fi ñëw foofu ngay laqatu pour créer li nga ma war a laaj mooy yéen boo leen ñëwee yéen waa ma réew lan ngeen di créer comme ñoom dañuy créer institution judiciaire di jàpp nit ñi est-ce que ñun bu ñu ñëwee dañuy créer guillotine xam nga luy guillotine voilà est-ce que ñun bu ñu ñëwee dañuy créer guillotine dañuy créer guillotine di guillotiner nit ñi déedéet ñun bu ñu ñëwee dañuy fexe ba laabal xolu sénégalais yi raxas xolu sénégalais yi indi naataange su ko defee képp ku am sa alal dootul naqari kenn fiiraange jeex ci réew mi soxor jeex ci réew mi iñaan jeex ci réew mi suñu réew mi ñu tabax ko ci naataange ñun loolu la ñu war a def mais du ma fi nekk di défendre kenn wala may layal kenn déedéet du ma def loolu. soxna si poser beneen question. orienté ci débat dañu poser beneen question. ah non man xoolal damaa bëgg man ak yow ak télé yu mel ni ñun ñu poser débat bu bees ci réew mi
bañ a topp ci médiocrité bi de débat de caniveau bi nga xam ni moo am ci réew mi ñëpp moom la ñuy waxtaan quand même. non man yooyu aayuma ci lu ma aayul mënu ma cee wax mënul ñàkk débat d'actualité yi dinañ ci waxtaan xam nga sànq ñëw naa ci mais sa man aayuma politique ci ñëw naa ci sa politique nga décortiquer sa yéene ci réew mi ak sa bëgg-bëgg ci réew mi ak sa taxawaayu opposant dañ la koy nangul parce que ku nekk am na vision mais itam débat d'actualité yi tamit Cheikh Thiam mënul ñàkk du dëgg mais xam nga yàlla buur bi mooy sàkk doomu aadama mais du la may lépp man je suis conscient de mes capacités mais je suis aussi conscient de mes limites débat la yoo xam dama ci limité moo tax mënu ma ci wax te d'accord lu ma xamul du ma ci sori d'accord ba xam nga ni le président Macky Sall mi ngi waajal boppam di defaral li nga xamante ni moom mooy parteem dégg naa loolu waaw am na ci droit na ay nomination yu bees ku ci mel ni Pape Malick Ndour nommé na ko ak Amidou Anne tey est-ce que jàppoo ni tamit benn opposition bu mel ni APR bu taxawee ci langum politique bi tam est-ce que yéen ñi nga xamante ni ay opposants ngeen tamit du ngeen xaw a am tout problème par rapport à ça. voilà tu viens de poser une très belle question de passage président Macky Sall joxe na signe Pastef dafa ñëw ak ay jeunes même bu ñu tëlee seenu tëlee nax askan bi bokku ci ba jël nguur gi di ay xale moom mi jógee ci nguur gi mu jël ay xale xàllal leen ñu ñëw parti politique yi fi nekk ancien yépp war nañoo jël ay xale ñu élire leen waa PS nañu réuniru dem jàppale ji Barthélémy Diaz ànd ak moom gis naa waa AFP def nañ ko Moustapha Niasse jël na partem jox ko Mbaye Dione ñun les nouveaux leaders politiques yu bees nekk ay xale ñëw mosuñoo nekk ci ginnaaw kenn muy chance boo xam ne manqué nañu ko waaye chance boo xam ne tamit am nañu ko ñun ñoo war a daje j'en profite de l'occasion féliciter Pape Malick Ndour ak Amidou Anne oui bu ma toogee di dégg Pape Malick Ndour di wax ci mbirum finance ak économie je transpire de bonheur su ma toogee dégg Amidou Anne muy wax ci géopolitique géostratégie la sécurité la diplomatie je transpire de bonheur cela me donne des papillons dans le ventre d'avoir envie partager ak ñoom plateau pour ñu waxtaan ci Sénégalu avenir Sénégalu ëllëg bu ñu war a séq man ak ñoom te bokkuñu parti bu ñu far loolu mooy la quintessence d'une évolution démocratique loolu moom la moo war a am ci réew mi nga indi Amadou Anne mu toog nga indi Bougane Gueye Dany mu toog nga indi Barthélémy Dias mu toog nga indi Mama toog ñuy ay chef de parti même kii bu fekkente ni du chef de parti njaati gém ne ko fi mais ñoom ñoo porté parti bi ñu waxtaan amul tudd turu Sonko amul tudd turu Diomaye kenn ku ne wax li nga xam en tant que ndaw lan mooy sa vision ci réew mi loolu moo war a mën a alimenter te yéen a ci war a dox loolu am mais bëgg a taxaw ci ay Farba Ngom ak ay Sonko ak ay Diomaye loolu ça n'a pas ndax Ousmane Sonko dafa ñëwee ak beneen rythme ñëw attaqué jël li nga xamante ne moom la bëggoon mooy jiite réew mi est-ce que yéen tey boo leen ñëwee ak révolution boobu noonu di nga atteindre seen but